bismillahi barke borom tuba inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. allahu akbaru buur yàllaay dogal la ko neex moo yóbbu Cheikh Moustapha Saalih ma ñuy yéeme. allahu akbaru buur yàllaay dogal la ko neex moo yóbbu Cheikh Moustapha Saalih ma ñuy yéeme. Cheikh Moustapha Saalihun sa dem gi bette na lool jaaxal na mbooleem murit xibaar bi daa yéeme. banqaas bu mag ñibbi na murit bu sey telaboon ci sëñ bu mag bi saxoon ciy jëf yu ni yéeme. saadix la abid la woon duddam gi seena ba jeex ci sëñ Tuubaa wàcc na alhamdulee yéeme. saadix la abid la woon dundam gi seena ba jeex ci sëñ Tuubaa wàcc na alhamdulee yéeme. murit yi tey ñàkk nañ ji jëmmu xar baax la woon jubag dëddu gëm sëriñ Tuubaa la ñuy yéeme. dundam gi jox na ko sëñ Tuubaa ba xëy nenu mes waxtaane daam ciy jataay moo tax mu daa yéeme. lu mooy xadim suur na ko Cheikh Moustapha mooy murit wallaahi kii meloom wi daa yéeme. lu mooy xadim suur na ko Cheikh Moustapha mooy murit wallaahi kii meloom wi daa yéeme. durus xuraan xasida dox mbokk ya abadan di séddale ñam ya moo baaxoon ba far yéeme. kennal xadim mooy mbiram fu mu toogee daa may waxam xam-xam ba xotti na baax Cheikh Moustapha yéeme. bur yàlla tey saxalal ngërëm lu rëy abadan ci Moustapha Saalihun dollil ko luy yéeme. defal ko tey fa mu jëm dàqal ko lool fa mu jóge te boole kook Saalihun ak maam jën yu yéeme. defal ko tey fa mu jëm dàqal ko lool fi mu jóge te boole kook Saalihun ak maam jën yu yéeme. Cheikh Moustapha moom Serigne Saalihu yàlla na yàlla dolli ay leeram te yokk ay ngërëmam faw ci barke borom Tuubaa. bismillahi barke borom